قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة قال سمعت قتادة عن انس بن مالك قال لما اراد النبي صلى الله عليه وسلم ان يكتب الى الروم قالوا انهم لا يقرؤون كتابا الا مختوما فاتخذ النبي صلى الله عليه وسلم خاتما من فضة كأني انظر الى وبيسه والنقص محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم dam bëgg a bind buuru tubaab yi gannaaw bu mu xaree ba xam ne jasiratul arab ñoom ñëpp dugg nañ ci lislaam buuri àddina yi daf leen doon bindi leetar di leen woo ci lislaam ba mu bëggee bind buuru tubaab yi nag ñu ko ñoom duñ nangu leetar ñu may tàmpe na ci boo nag sa leetar bi jëm ci moom kon nga tàmpe ko yeneen daal di tërlu ak jaaru bind ci muhammadu rasulullahi def ko yetti bind muhammadu aw bind rasulu aw bind laay ji moo waroon a féete suuf ñu féetale ko kaw ngir màggal yàlla tàmpe yeneen du war noonu demee leetar bu mu bindati nag waaw tàmpeel ko muhammadu rasulullah koo gis rek xam ne ci moom la jóge gannaaw bu mu génnee àddina Abubakar moom la daa tàmpelee fay bu mu génnee àddina Omar gannaaw ba Sidina Usmaan dem rot ci teen ba ci biiru aris ba mu jaaru ba rote ci biiru aris nag la fitna daal di tàmbali ko ci xeet bi ndekete yoo si lu gannaaw ci jaaru Suleymaan ba moo newoon ci jaaru booba yooyu moo tax moo téye woon nguuru jullit bi bay nit ñu xag si ci Usmaan ba Usmaan ñàkkee jaaru ba rek booba la nit ñi murtat ci loxoom ba ñu ca xew xew ca